barke borom Tuuba bismillahi rahmani rahim waccal xilaami wa midaadi lilila wali rasuli junnatan an kullila waccal xilaami wa midaadi lilila wali rasuli junnatan an kullila waccal xilaami wa midaadi lilila wali rasuli junnatan an kulli la màggal gi laay fàttali ñun ñi màggal ku di murit bis bi bu si doxee xal màggal gi laay fàttali ñun ñi màggal ku di murit bis bi bu si doxee xal alhamdulillahi ma wax ci màggal ku bëgg a màggal sant moo di màggal jawrin Ababakar jógal ta waxati waxala war bu kenn waxul ngay waxati jawrin Ababakar jógal ta waxati waxala war bu kenn waxul ngay waxati màggal gi jëf la waaye yow ki talewul dara defal wax ji di jëf ju tuutiwul ci géeju sopp la ci lay feeyaani xen ma la mooy saa yitte dun rootaani màggal la soññe jox ndigal ku di murit mu fonk màggal gi te nuy maytu marit ba mooy ki lay joxañ lu dul ndigal lu mën a doon dawal baraw tabbi ndigal moo tax ma naa la na nga dof ci màggal ku dofagul du def dërëm ci màggal Seex Ibra Faal moo ñu xamal jëfe ndigal fépp fu sangam ba joxañ fa lay jubal Seex Ibra Faal moo ñu xamal jëfe ndigal fépp fu sangam ba joxañ fa lay jubal li tàmbalee gëléem di wàcc ba ganaar moom la waxoon fexeel ba am xaritu naar Seex Ibra ne borom Tuuba lum njëkk a wax maa nga ca loola ndax du juum ci biiri wax Seex Ibra Faal billaahi baabullaahi baabul muridiina xaliilullaahi Seex Ibra Faal billaahi baabulaahi baabul muridiina xaliilullaahi Seex Ibra Faal billaahi baabulaahi baabul muridiina xaliilullaahi man sopp naa la lool te def la buntu Seex Ibra Faal sa mboor mi man laay xeeñtu kon bu ne woon ganaar ba jàll mbaam xuux ci bisu màggal war na kon mbaam yëpp jeex saa wax ji nag murid yi doyloo sëñ bi wóolu ko fawlaay misaal pas-pas bi ma del si waa ci làmp sëñ bi nee na woon su ma ne woon sàngara ton laa ca bëggoon Seex Ibra dem wuti ko moo def saadix nandoo ci Seex Ibra ba doon nay saadix Seex Ibra dem wuti ko moo def saadix nandoo ci Seex Ibra ba doon nay saadix bis yëpp baax na waaye nag ndigal la ñun ñëpp xam nañ ne 18 safar la bis yëpp baax na waaye nag ndigal la ñun ñëpp xam nañ ne 18 safar la bun topp bis yi kon bisam bi xëy ñëw fekk ñu jeexal sonn lii mën naa daw mbër sax bu dee combat roi des arènes day moytu suq yeeg mbapat ak lambaan bis yëpp nii la mel bu du ko nag màggal kenn du fi tal dara bana day seetal budul kon ak dem gi wala nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu budul kon ak dem gi wala nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu budul kon ak dem gi wala nasraanu te kon billaahi ñëpp dem niiraanu budul kon ak màggal nasraan si nonnu bis bi ci lan deseg ba ñëpp wàcc nu Seex Abdulaay nee na bis bi di màggal mooy sunu bis murid bi dee ko màggal daale na yéene lépp xam ne màggal manal na leen lépp fasal ci màggal wër na ma loolam na murid yoo xam ne doonte amul lun dugg dox te wér na nan bokk takko waa te xam ne màggal murid bu ciy sàggan ñu xëy ko toroxal murid bu ciy farlu di raw ba faw te yëkkal la xéewali ñëw ne jaw Seex Saaliw ko waxta lii lu leer la misaal mi Seex Béthio lii bëccëg la
jëwrin sa wax ji doy na kon taxawlul màggal gi jëf la yow wutal loo si dugal te ñaana laat bépp murit bu doy loo borom Tuubaa joko lu koy xëy bégloo te ñaana laat waa réew mi ak bitim réew ku nekk am gëléem yu rëy ñu ànd teew ña gànte te ñëwun ñu toog te màggal Ahmadu moo ngi fépp xool ko màggal ña gànte te ñëwun ñu toog te màggal Ahmadu moo ngi fépp xool ko màggal te bàyyi laaxee ceeb yi ak ngalaxi di saaf ndawal gi di ko jox mbindéefi te bàyyi laaxee ceeb yi ak ngalaxi di saaf ndawal gi di ko jox mbindéefi ku dem sa kër togg sa laax def sa ngalax màggal gi soot la baa nga saaf junni pitax lépp lu nuy def benn bis du màggal lu jomb bis yëpp di gën gi màggal gi kon ku si farul desal nga fexeel ba far murit bi ndeem dëggal nga kon maa ngi ñaanalaat murit bi sëñ Moor Sekk Maraaxib jekku màggal ba mu wóor kon maa ngi ñaanalaat murit bi sëñ Moor Sekk Maraaxib jekku màggal ba mu wóor ci barke màggal gi wa Seyxi Muntaxa màggalu jàmm barke Seyxi Muntaxa amina ya rabbi bi àqi waccika yaa waayi dan laysa yuraamu shibuka jërëjëf